li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Amino Leaf Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Asol yi soo bëggee dooleel Mass Agri ndax mu mën dem visiter tool yi. sëñ Mor ñu ngi ci 4e partie bi parce que da nga am loo ma junjoon lu am importance. mu bëgg vraiment ñu waxtaanee ko yaatal ak mbooloo mi ñu waxtaan ko parce que ça permettrait vraiment ñu xam de quoi ça tenait parce que da nga ni ma bi nga ñëwee yaa ngi woon booru parc ba fan nga newoon ci booru parc ba. maa ngi waxoon zone bu ñu maa ngi nekkoon zone bu ñu naan Jaajam 2. Jaajam 2. waaw mu ngi à 1 kilomètre. de la zone tampon du parc de Djoudj. d'accord foofu da nga fa doon liggéey. waaw dama fa doon liggéey dama fa doon 90 hectares. 90 hectares. 90 hectares presque 100 hectares 90 hectares laa fa amoon. d'accord. aménagé woon ko. yaa ngi fa bay nga fay at wala da nga xëy rek ñun la fi moom projet mënu fi ne. bay naa fa 5 ans. loo fa doon def pendant 5 ans yooyu. li ci ëpp ceeb laa fa doon def. ceeb laa fa doon def. waaw ceeb rek nga bëggoon def foofu comme projet wala. non c'est-à-dire foofu dama ko defoon projet intégré. projet intégré la woon. boo xoolee plan yi moo nekk nii wax c'est-à-dire. di am na solo xaar ma jàppale la ndax gaa ñi gis ni mu dem. gis nga plan yi moo nekk nii. d'accord. ay zone laa ko diviser woon. waaw zone 1 gis nga zone 2. waaw zone 3 zone 4. waaw B1. gis nga fii. waaw moo nekkoon fi ñu doon bay ceeb bi. fii nii waaw. waaw mooy zone 5 bi. waaw zone 1 bi. waaw moo nekkoon fi ñu doon bay arboriculture bi. waaw zone 2 bi. moo nekkoon fi ñu doon bay maraîchage bi. léegi zone bi A1 ak 2. waaw fi mooy bâtiment yi. moo nekkoon dëkkuwaay. waaw fii ba dafa nekkoon benn centre de recherche. d'accord boo ko programmé woon. waaw fii dafa nekkoon benn genre zone boo xam ne dafa amoon terrain de football. am terrain basket. am lépp genre am benn restaurant. ok parce que comme dafa dendoon ak parc bi. waaw dañ fa mën di agrotourisme. agrotourisme lan mooy agrotourisme. agrotourisme mooy benn genre hôtel restaurant bu dafay nekk biir ab tool. xam lañ fay jëriñoo lépp ci tool bi lañ koy bay. léegi nag tubaab bi doon ñëw foofu di visiter parc bi. buñ demee ba war a nopp wala dal foofu la ñu woon war a ñëw. ma fàttali gars yi ni parc de Djoudj parc la boo xam ne ngi fii ci région de Saint-Louis bu ko defee soo demee ba mois de février picc yi ne woon Europe fii dañuy ñëw di fi dallu seeg yu demee noonu. bu ko defee tubaab yi dañuy ñëw. di ko visiter waa Eaux et Forêts ñoo koy gérer soo ñëwee na ngay wut guide. na ngay wut guide bu ko defee nga am gaal ak yu demee noonu. dugg visiter garab yi nga xam ne ñoo fi neew ak picc yi fi newoon. mais problème bi foofu man je me souviens mooy soo ñëwee foofu nag doo am foo lekkee. voilà doo am foo lekkee doo am foo dalloo. ok. te dañ doon visite dafay bëri foofu. day bëri kañ. j'étais obligé bu ñu visiter ba pare. ñu dellu Mbour wala ñu dellu Dakar. ok xam nga jamono yooyu da ngay gis ay oto yu jóge Gambie sax. ay mini bus ay mini car yoo xam ne ba Gambie dañuy jóge di wàcc. fu nekk la ñuy jóge di ñëw foofu ci parc bi. ok à partir du mois de décembre février. ok day am ay visiteurs yu waaw parce que picc yi ne ci àdduna bi dafa comme ni nga ko waxee picc yi ne ci àdduna bi man yëpp. kay njur maa ngi fa àndoon ak sama soxna ak sama doom bu ndaw at moomu ñu jël gaal mais c'était impressionnant. mois d'hiver dafay sedd en Europe. waaw mooy décembre janvier dafay sedd. glace gi wàcc. glace gi wàcc. fii nag xaw féex tuuti. léegi tous les oiseaux migrent vers le Sénégal. ok ñëpp foofu la ñuy daje parce que foofu la ñuy daje. d'accord foofu la ñuy def seen accouplement. fa la ñuy nen ba seen doom juddoo ko.
léegi kon lan moo nekkoon sa problème ak ba gay ba projet bi sottiwul foofu noonu. léegi nga nekk fa 5 ans ak yooyu. bi ma ñëwee commencé fa bay ceeb gis zone bi ni mu mel ci laa am xalaat def fa projet agrotourisme boobu. waaw. commencé def étude de projet bi tout ça ak sama benn xarit italien. mu boole ma ak représentant communauté européenne bi nekkoon fii à Dakar. waaw. projet bi yëpp bi ñu ko estimé c'était sur 21 millions d'euros. 21 millions d'euros soo koy xayma ci CFA ñaata la. 21 millions d'euros boo koy xayma ci CFA. ay milliards la de yaakaar. waaw waaw ça te fait sur 15 milliards. ok 15 milliards de francs CFA. yow pratiquement yow sa jëmmi bopp ñaata nga investir ci tool yooyu. man tool yor investi naa fa 165 millions. 165 millions. 165 millions bi ñu fay génn. bàyyi naa fa 165 millions d'investissement. bi ngay génn foofu dan la am teg sa loxo nga dem wala nu mu demee noonu. teguñ dara ci sama loxo. 0 franc nga génnee foofu. dañ ne ma da nga empiété ci parc bi yéen ñëpp da ngeen di génn fi. mais man jëm côté boobu xam naa fa ay toolu ceeb ak yooyu ñu ngi fa. nan nga mën a exploiter foofu 5 ans te waa parc bi duñ ko yëg. yëg nañ ko man ci biir parc daal dama leen wax man su ma exploité sama ceeb bare. ñoom dama leen di may ceeb ñoom ñëpp a ma xam waa parc bi ma connaissent ci biir parc laa jaar bu may ñibbi si Ndar. donc nekk naa fa 5 ans ak ñoom mais benn année bi ñu fay jëlee dañu fa dafa amoon grippe aviaire. waaw. am ay oiseaux yu bari yu fa deewoon. léegi nag ñoom ñu ne oiseaux yooyu de irrigation bi ñuy def ak pesticide yi moom moo leen rey. pesticide bi yéen seen drain moo daw dugg ci biir parc bi lan lu bëgg expliquer. jegewu ko sax mais boobu ñoom am nañ envisagé lu def fa benn canal boo xam ne dafay wër parc bi yëpp. te bu wëree parc day dugg suñu biir tool. ok donc ci loolu la ñu fa jëlee ñun da ngeen empiété ci parc bi te parc bi Sénégal moomu ko mais patrimoine mondial. d'accord. man toogaat naa fa 1 an nekk en litige ak ñoom. mais man nag ay kilifa ñoo fa nekkoon. Sëñ Moussa Nawe am na fa tool. am na waaye bu Sonko am na fa tool. ak yeneen kilifa am nañ fa tool mais ñoom ñëpp dañ leen fa jëlee. man maa fa mujjee jógee parce que dama defoon sama installation. ba pare waaw. tout le matériel que tu vois ici. yëpp foofu la nekkoon. ok tracteurs yeeg. tracteurs yeeg magages yi yëpp foofu la nekkoon. ok donc mënu ma woon tëb rek jóg ma leen nag kayit moom bi dool kayit moom fii génn. à la fin ci lañ bindal benn sommation. bind la ma ne ma léegi dama war a jógee foofu après 1 an ma commencé wax ak waa mairie ne ma non léegi dañu fuñ la jox. mais nag dañ ma doon nax ba ma génn rek. ba léegi kon. ba léegi joxuñ ma fenn. wax ja tàbbi na gi. te projet bi ma lay wax ni communauté européenne financé woon na ko presque ba pare. man li may wax nii man dafa mel ni ay léeb ak lippul c'est-à-dire projet bi c'est un projet de 15 milliards. waaw buy générer emploi. doon générer 2000 emplois. 2000 emplois direct foofu. 2000 emplois. te ku nekk zone boobu wala zone waala bi da nga comprendre ne 2000 emplois du am solo lu côté boobu. 2000 emplois bokkut ak convention signé ak ISRA ak yeneen entité état boobu dañ fay ñëw di fa def ay recherche. am na benn unité boo xam ne ko installé fu muy produire du lait de chèvre. ok. waroon fa def benn boucherie moderne. waroon fa def aussi benn centre boo xam ne dafay produire énergie. waaw. parce que énergie bi noo généré yëpp da doon fournir village yooyu courant. bon ñi ko xamul côté boobu tamit généralement day am zone de parcours ndax nag yi dañ fay traverser di dem des fois dugg parc ba. waaw ok kon bouse de vache dina fa am. bouse de vache dina am méthanisation dina mën a am foofu. ba pare dañu amoon dañu projet daf ci bokkoon def foofu di def élevage. ok. des vaches élevage boobu ñu doon def nag bouse de vache yi ñu doon jël dañu doon produire ba pare ak foin bi. ak ñax yeeg yëpp surtout ñaxu ceeb bi. waaw dañu doon benn centrale boo xam dafay produire énergie électrique. ok. li ñu fournir ñun en tant que projet. mais waaw di aussi les villages environnants ak le parc. sëñ bi li nga xam ne solo de. mu ngi woon ci projet bi mu ngi fii tous léegi mu ngi ci projet bi. un Sénégalais kii loolu ñëw fii am projet bi mel noonu installé 2 jours à l'autre ñu xëy débarqué ko ne ko jógal fii jéemuñ sa xol na ci projet ba Sénégal dong la am. mais yow bi affaire bi demee ba nga xam ni am ngeen litige boobu noonu noo mujjee ak Union européenne ci seen financement boobu noonu. ñoom après dañu doon demandé boobu ñoom nikat kese bi dañu doon laaj nikat. c'est-à-dire amoon naa délibération. waaw mais dafa xam nga mënoo fa am titre foncier. waaw mais foog nga am certificat de propriété. waaw mais boo amee nikat bi. mën nañ ne conseil de financement bi. waaw nikat boobu bi ñu ñëwaatee def jël tool bi yëpp ba def prélèvement yi yëpp. waaw ba nataat ko. def nañ délibération bu ànd ak nikat mais en tout cas dañu ma fa jël.
kon yéen da ngeen daanaka suuf si moom sotti woon na. sotti woon na ba pare. Eaux et Forêts daal moo la fa yëkkati ndax seen projet boobu yëkkati ndax seen projet boobu. alors que ñaari projet yi yàqal tewul ñu dara. yàqaluma leen dara mais li ñu doy waar mooy amoo fenn foo ko mën a jooytoo pour ñu delloo say droit. kon parce que suuf bi dañu naan mairie moo la jox délibération mairie moomul suuf bi mairie ne la man fi ma la jox maa ko moom Eaux et Forêts leen moomul ñoom ñaar seen bopp ki ne ci parc ki ne bokkul ci parc bi yow ci seen xuloo yow ñoom ñaar yow ci nga am problème yow. mais amoo keneen koo xam ni moo leen jëmi bu féetee kaw mu dem nga xam moo leen. amoon na litige bu garaaw ba amoon fa ay xeexoo. en temps sous préfet. waaw bu Ross Béthio. waaw ñëw na dossier ba leex nii. dama ba ci table président de la République boobu président Macky Sall moo fi nekk. ñu ne woon dañ koy dindi bañ ko boole ci parc bi xaw ma nu ñu koy waxee. désaffecté ko. mais après la fin ñu mënul nekk parce que parc bi Sénégal kese moomu ko c'est patrimoine mondial. mais man d'accord patrimoine mondial la mais mënuñu dandu tuuti wut foo xam ni jege na. man waxuma la dandu. mais man fa ma nekkoon moom parc bi moom zone tampon bi la xam nga zone tampon mooy lan. mooy parc bi fu mu jeex. waaw da nga dawaat 1 kilomètre boo xam si ni bokkul ci parc bi bokkul ci yeneen tool yi. nga soogee di dugg. waaw man ak zone tampon bi rek am na 1 kilomètre. mais léegi. man fi ma nekkoon ak zone tampon bi ça fait 1 kilomètre la donc man jegewu ma parc bi. yow ko jote woog moom je suis à 2 kilomètres du parc. yow ko jote woog moom daal. mais nee nañ ca kii bu njëkk ba. ca cosaanu parc bi. waaw ca cosaanu parc bi. man ci parc fi ma nekk ci parc bi la bokkoon. te parc bi xam nga lu ñuy protéger ay picc ay mbaam àll la ñuy protéger. waaw c'est-à-dire yow nga lor doomu aadama. da ngay protéger ay phacochères. man li ma mënul comprendre en fait mooy c'est surtout les emplois créés foofu noonu parce que zone boobu ay zone yoo xam ne parfois day metti pour nit ñi am fa liggéey la. trop alors que am na njëriñ yu bare koo xam ni ci tourisme boobu noonu mënoon na indi. beneen envol activité boobu. c'était un projet qui pouvait créer 2000 emplois mu ngi nii 2000 emplois. loolu créé. déjà les premiers mois rek chaque mois lañ doon am 100 emplois. waaw parce que installation moom. dañ ko waxtaanee sànq ci yeneen kii yi rek. voilà installation yi yëpp on a besoin d'emploi donc on a prévu 2000 emplois. boole ci entreprise yi nga xam ne ci zone bi la nekk di ci liggéey. ci aménagement yi ñëpp di fa ñëw di fa liggéey. dañ doon jëli ba Ross Béthio di jëli ba ay Saint-Louis ay travailleurs pour ñu ñëw di liggéey foofu. mais foofu soo may expliquer bi cosaan bi ngeen fa doon liggéey ceeb est-ce que metti woon na est-ce que nan den condition nga fa liggéey foofu boobu. foofu bi may doog a ñëw dama luyoon ay machine comme fii. def aménagement mais dama ko doon def step by step laa ko étape par étape laa ko. waaw mu njëkkee aménagement bi ma njëkk def 18 hectares laa fa njëkk aménagé. mais fa ceeb muy zone bu neex a bay ceeb. je te dis foofu laa njëkk amee rendement 110 120 sacs à l'hectare. ceeb. te yow il faut nga sës ci picc yi. waaw mais bizarrement picc nag du forêt fi mu dëkk day naaw forêt. man dama sës ci picc yi mais picc yi duñu forêt. duñ la laal. duñ la laal bu ñu yeewoo ñoom dañuy naaw dem forêt ji. ñëw jama boor bi. fii la ñuy sonn léegi mais picc foofu solo la ñu woon. ok donc am naa rendement 110 120 sacs à l'hectare. est-ce que waa dëkk bi ñu ngi doon gis seen bopp ci ceeb boobu nga doon baax ndax liggéey yëpp ñoom ñoo ko doon def. Pape un de mes gars. depuis loolu ñoo nekkoon man ak moom mu ngi woon foofu il peut témoigner. ok ñu ko doon récolter ci ceeb. waa dëkk bi ñoo doon ñëw foofu di liggéey yëpp ñoo ko doon liggéey. c'est-à-dire tout le village. bu ñu mosaan ñëw dañuy ñëw foofu ci tool. ok ñoom ñooy bojj ñoom ñooy jëri bi ñooy for ceeb bi lépp ñoom ñoo koy def. d'accord commencé woon naa xam naa di nga ma reetaan foofu laa njëkk a def 1 hectare de kaani. 1 hectare kaani. waaw laa ko njëkk a defee. ok ma gis mu am solo te booba dama jënd sama benn moto pompe bu ndaw. jël sama benn tuyau fly for yu bula yi. waaw moom la ci ay goutte à goutte maa ko defal sama bopp lépp de. waaw ñëw taal suñu moto pompe amul offset amul dara. te kekk bu noonu muy dem jëmbat suñuy kaani. waaw góor waay. noo kaani sa cosaan la. nga xam ne boobu frais yu ndaw naa yëpp kaani bu lañ ko woon jënd. kon su ma la déggee déjà bi nga fa nekkee ci ceeb rek amoon na ay emploi yoo xam ni créé woon nga ko. généré woon fa emploi amoon naa sur ci village bi rek amoon naa 5 personnes yoo xam ci village bi doon jóge liggéey si ko ci village bi doon jóge c'est-à-dire ñoo xam dañu fixé woon ci sama tool. ok di fa liggéey 5 personnes ay jeunes. bokkut ak nag boo waree engrais ngay jël nit boo waree drainer da ngay jël nit boo looy liggéey boo def da ngay jël ay di yoo xam ne boo waree bu ceeb bi ñëw nga war ko góob. war a bojj war def lépp waa village ñoom ñoo ñëw defandoo ñoo ko defandoo. dëgg la mais kon tey projet boobu yow est-ce que tu y tiens encore est-ce que gëm nga ni war na mën a nekk ba léegi. lu war a mën a nekk gëm ko moo tax ma téye samay kayit ba léegi
te projet boobu du ma ko mës a abandonné. est-ce que yaa ngi dox jéego ba léegi ngir xam ndegam mën ngeen waxtaan yéen ak waa parc boobu ngeen ñu delloo la liggéey foofu ngeen liggéey ko ak waa mairie beeg yooyu ba léegi. waaw maa ngi ciy dox jéego maa ngi ciy waxtaan ak waa mairie mairie ñoom li ñu ma wax mooy ñu may utal feneen su ma amee jël. ok su ma amee feneen. jël parce que ba léegi projet bi ça me tient à cœur. mais man fi may xalaatee mooy population boobu nga xam ne mënoon suqaleeku ci foofu ak solution bi nga xam ne nga koy offrir directement waa parc bi sax. surtout waa parc bi. parce que su fekkee foofu nit ñi mën nañu am benn cadre bu nu mën a yendu lekk xewlu moo nga am di dem je crois que affluence bi nga xam ne mi ngi ne ci parc bi mën na gën a intéressant. mais tudd waa parc bi kese gis nga Mohamed projet boobu bu fekkoon ne réussir na yow keneen mën na fi indi ay doom ñu def ay visite les écoles là visite pédagogique ba nañ ko ñu def ko foofu ci parc suñu parce que ferme intégré la dafa amoon lépp. waaw dafa am pisciculture. am élevage am agriculture. am riz am arboriculture. et puis beneen affaire dañoo jël ay variétés de fruits. waaw lu mel ne pêche. lu mel ne pomme cannelle. lu mel ne kii di ko jëlee Europe ñoo di ko testé foofu. donc lu ñu mën dox daal ngeen mën ko. kon da ngeen bëggoon introduire ay variétés yu ay espèces yu bees quoi. waaw lu mel ne pêche lu mel ne abricot. ak lu mel ne prune. ñu essayé ko Sénégal. bi nga fa doon dem est-ce que amoon na ay garab yoo fa bàyyi que ça soit ci parce que da nga mel ni en 5 ans je crois yenn garab yi moom waroon na commencer. bi ma fay dem defoon naa fa 687 pieds d'arbre. bi ma fay jël. waaw koko yi laa jël koko yi laa récupéré woon ak quelques ay limon. waaw mais yeneen yi fa laa ko bàyyi woon mais malheureusement bi ma fa mujjee dem. en fait yëpp de. parce que abandonné. waaw. te commencé woon na di produire ay fleurs yooyu commencé produire. ok mais dañ ko abandonné. canal moom fa defoon canal ba presque chenal la woon boo xam ne ñu doon fait sur 700 mètres. waaw dama dem fekk canal bi dafa sakk. ok dem naa fa yaa même pas 4 mois. d'accord parce que je pense souvent là-bas parce que foofu sama cosaan la woon. mooy duma ko bàyyi. dëgg la donc damay dem di xool aussi. dëgg la. la ma fa defoon dafay des sama bopp. est-ce que kilifa yi yaa ngi maintenir le canal de discussion ba léegi. bon je dirais man daal li ma mujj am daal mooy ak mairie bi. ñoom nee nañ dañu ma wutal fu ñu ma jox. d'accord dafay bëgg a yàgg. parce que ba am nga 2019 ak léegi ça fait 5 ans. waaw te ba léegi jàpp ko ma ci dara xam nga waxi mairie yi fii moom. dañuy wax pour defal la rek waaye daanaka ñu ci mën jàppale mooy kilifa yi ñu xam ne am nañ projet bu mel nii boo xam ne bu ñu ci jàppee. mën na créer 2000 emplois projet baa ngi fi tege. financement européen moom duñ ko am. waaw mais ñoom bu ñu jàppee je pense que mën nañu am yeneen financement. mais au moins comme ni ñu koy waxee ñu tàmbalee dara mais moom suuf bi na disponible daal. d'accord te suuf baa ngi kenn def fa dara boo fa demee ba léegi kenn def fa dara ba ñu fa jëlee ba léegi amul benn dara defuñ fa dara. canal ban doon wax noonu fa mujj. canal ba daanaka fi mu nekk nii def nañ ko waaye yàqul amul benn njëriñ. kon finalement 5 ans après jeex na 5 ans après jeex na 5 ans après moo xam ne jot a dégg jeex na laa wax ñun jëlee nañ ñu fa ñoom la ñu fa bëggoon def daanaka réussirul ñun yàq nañ suñu liggéey te suuf saa nga fa kenn def fa dara c'est-à-dire lii mooy le malheur du Sénégal. nit ñi bëgg nañ investir am nañ xam-xam bi am nañ Pastef bi am nañ lépp mais blocage ci wàllu administration wàllu dafa xawoon dafay téye lu bare bari daal. mais nag am nañ yaakaar ci ne ñu bees ñi fi ñëw moom. faute yooyu amul yëpp ak manquement yi amul moom daañu ko rectifier bu soobee yàlla te ñu am yaakaar ci ñoom bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mor xanaa léegi ñu déglu kilifa yi rek ñu yaakaar ni vidéo bii dinañ àgg ci ñoom ba ñu gën a mën a comprendre projet bi ak opportunité yi mu mën a indil baykat yi nekk foofu ak population yi fay dëkk yëpp. jërëjëf jërëjëf Sylla. jërëjëf Mohamed jërëjëf. sama maam ma waxoon gis naa